Sud FM. Il est 13h. mbokk yi benn waxtu mooy door a jot sënkam asalaamaaleykum ñu nuyu leen fas yéene leen a jot liit xabaar yi. bokk na ci liñ fas yéene faram-fàccandi li aju ci wàllu ndox mi fële ca Kër Massar boo seetloo daanaka luy tolloo ko téeméer bu nekk fukki ak juróom-ñett ci kër yi ak di ci juróom-benn fukki hectares yi ak ñeent daanaka yi nga xam ne yëf yi daloon na leen yu ci bëree bëri fi ñu toll ni fexe nañ daal ba ñu mucc ci ndox mi waaye nag des na ba tey unité 9 14 ak 15 ndax foofu tam dem beeg dëkk bi am na ay jafe-jafe màggal 2020 daal artu ak itam xool rek nu ñu mën a aare askan wi itam ci ñi nga xam ne tam mu aju ci wàllu mbas mi daal ba doomu jàngoro bi bañ a yokk itam loolu ak professeur Mamadou Diouf kon dikk na ci loolu la daan ci dikk léegi da ko dalal itam ci catal xabaar yi li aju tamit ci ñaax nit ñi daal ba ñu mën a rek fexe ba askan wi itam ñu daal di wekk lépp loo xam ne aju na ci wàllu tëralin yi màggal gi ba ñu am benn jafe-jafe ci Covid 19 bi tuuti sëy moo ni ciy dikkal ñaar fukki nit ak benn yore doomu jàngoro ji ci Covid 19 bi fukk moom ci wàllante bi la daan ci dikk léegi daan ci toftal incha allah Sonacos ak jafe-jafe yi ñu am ngir jaay diwlin ji ndax marché bi dafa ne gadd gaddaar ak diwlin joo xam ne dañ koo jëggaani loolu moo tax ñu lambale daan ci toftal incha allah yeneen di xabaar. Sud FM. Maodo Faye. ci ndox mi daanaka 66 centimètres yoo xam ne wàññeeku na ndox mi xaw a ngis tuuti unité 3 fanweeri kër ak juróom-ñeent yoo xam ni daanaka fexe nañ daal ba léegi daal ñu daal di leen di génnee ci ndox mi daanaka ci juróom-benn fukki hectares ak ñeent yi nga xam ne ñoom yi fi daloon ci wàllu ndox mi am na ci nag foo xam ne fi moom ba léegi des na mooy unité 9 14 ak 15 ndax foofu dem beeg dikk bi am na ci sax ñoo xam ne dañu joxe ñeent fukki dërëm ba téeméeri dërëm ngir mën a jàll. Moussa Thiam. pompage yi ñu amal ca bërëbu Kër Massar rawatina ca unité 3 daanaka daal tax na ba ndox mi di wàcc si tool ni rek 66 centimètres si 64 hectares yi nga xam ne ndox mi da koo nangu Daouda Mbaye muy délégué de quartier bu unité 3 mooy xam le ni ki mel. si pompage bii ñu def gis nañ ni wàcc na ba juróom-benn fukk ak juróom-benn centimètres loolu di tekki ni ñetti téeméer ak juróom-benn fukki junni mètre cube la sapeur pompier pompé booboog léegi. fanweer ak juróom-ñeent kër daan nañ leen génnee ci ndox mi nag si daanaka ñaari fan ci ñu pompé. lu tolloog juróom-ñetti fukk ak juróom-ñeenti kër jóge nañu ci ndox mi maanaam askan bi mënaat na jot ci këram di représenté presque ñeenti téeméeri nit ñoo xam ni waraat nañu mën a jël seen kër. mu wuteeg nag yeneen gox yi nga xam ni moo di unité 9 ak 14 ak 15 foofee nag nga xam ni daanaka daal situation bi daal mel na ni évolué gul ba léegi. ba léegi unité 9 5 14 ak 15 ñu ngi dund ay jafe-jafe ndax amuñu ndox mi fu mu war a mën a génnee suñuy sapeur pompier nag seeni njàmbaar wax dëgg yàlla xëcc nañu tuyau yi yóbbu ko ba ci canalisation autoroute à péage bi waaye ba léegi am na yenn problème courant yoo xam ni moo des pour que ñu mën a taal machine yooyu. pompage ndox bi nag naam bu nekkoon askan bee ko sàkku indi na beneen gàllankoor jëm ci seen wàllu dem ak dikk ndaxte nag zodiac yi nga xam ni daanaka ñoo doon yóbbu nit ñi jamono ji nag ak ndox bi nu muy wàññeekoon duñu mën a di yóbbati kenn. sapeur pompier yi seen zodiac yooyu ñuy yor xam nga ci ndox lay daw waaye ndox moomu la gaal yi gisatul ba tax na dootuñu mënati daw ni ñu war dawee dañuy daw di mbëkk fondation yi seen kok yi di xotteeku hélice di damm ba tax na gis nañ ni fii ak bis yi di ñëw ci lu néew zodiac yooyu dinañu taxaw. jamono ji nag ak li nga xam ni moo di zodiac yi ñu nar a génnee ci ndox mi ndaxte na mëntuñ see daw askan bi dañuy mujj dem nag di jëfandikoo ay xeetu gaal yoo xam ni dañ ko ama rek pour mu mën a leen yóbbu ci biir loolee nag foog ñu génnee lu toll ni ñeent fukk jàpp téeméeri dërëm El Hadj Moussa Thiam joti xibaar yi fii ci bande de Karoos pour rajo Sud FM. màggal gi Moussa Thiam ci li nga xam ne moo aju ci wàllu fexe rek ba daal di rek aar askan wi ci mbas mi fexe dem daal ba doomu jàngoro bi du daal di yokk maanaam kii di professeur Massamba Diouf membre la ci ñi nga xam ne ñoo di professeur yooyu la waxtaan ci El Hadj Malick Ndiaye di wax ne waaw dëgg la unité d'alerte et de prévention épidémiologique xalifa général des mourides Sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi ak téwér moom moo ko santaane ñu taxawal ko comité d'organisation bi taxawal ko ñu bokk ci membres yi ak yeneen borom xam-xam yoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu googu wàllu wér-gu-yaram wàllu sociologie ñoo ci nekk fas yéene liggéey te li ko lal daal lu lenn lulul fekk ak fagaru ci wàllu feebar bi nga xamante ni dafa xew ci jamono ak yeneen xeetu feebar yi nga xamante ni mun na ñëw ci àdduna mun na ñëw Sénégal ñu fexe ba di anticiper ba nga xamante ni yooyu bu ñëwee dinañ xam naka la ñu war a mën a jàmmarloo moom donc daal li ñuy impliqué woo mooy fexe bay fagaru fexe bay fekk
après di fagaru loolu daal mooy li nga xamante ni mën nañ koo jàpp te loolu ni ñuy def ba yegsi fa mooy ñu def ay tërëleen ay stratégie yoo xamante ni bu ñu fekkente ne yàlla dimbal nañu ba ñu mettre en œuvre comme ni ñu ko bëggee am nañ yaakaar ne lenn luy niroog feebar boobu du fi mën a def benn jeexantal ci biir màggal ak ginnaaw màggal moom moo ci yem. ñoo ko déggandoo fexe tam ba ñaax askan wi ñu wekk lépp loo xam ne aju na ci wàllu matuwaay yi ni ñu koy ay mesures barrières su ko defee rek lépp ci màggal gi mën a dox ba daal maanaam doomu jàngoro moom yokk du ci daal di am loolu lañ jort ne sax loolu lañ bëgg itam tuuti sëy. dëkk bi nga xam ni moom mooy Touba seetal nañ ko ci njeexteelu ay bés bi opération assainissement yi nga xam ni ñu ngi ko ci doon amal tax na ba lépp loo xam ne rek nekk na mbalit ñu jëree ko ci dëkk bi liñ ci toftal mooy pompe bi nga xam ni service d'hygiène da koy faral di def at mu jot waa service d'hygiène sax yemuñu ci loolu am yeneen activités yu ñu fas yéenee def bokk na ci ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi màggal 2020 bi nekk màggal boo xam ne ci contexte bu particulier lañ ko nar a amal ba tax na ay matuwaay yu mucc ayib moom lañu war a mën a jël ñi nga xam ne ñoom ñooy organisateurs yi nag fas yéene cee taxawu ñoom nag li nga xam ni bokk na ci li ñu gën a fësal moom mooy ñaax askan bi ci ni nga xam ne noonu la ñu war a toppee dicté li nga xam ni moom la leen kër docteur jox ay organisation yu bëri nag ñëw ngir jàppale leen ci loolu nga xam ni moom mooy sensibilisation boobu ñi nga xam ni sax ñoom ñooy kilifa diine yi dugal nañ ci seen loxo ndax ñu ci bëri ci ñoom ay déclaration la ñu def fàttali taalibe yi li nga xam ni moom la ñu wax muy mesure barrière yi ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu kër docteur tamit taxawal dispositif bu am solo boo nga xam ne wuute na ak yi ñu daan def loolu ki ko xam ne di médecin chef district sanitaire bu Touba ay fan yu néew ndox suñu diggante ak màggal gi ñu gis ni biir Touba yoon yu bëree bëri jaar fa jafe na lool quartier yu ci bëri it kenn mënu faa àgg ndax taata ndox yi nga xam ni moo fa fees dell mu nekk nag lu nga xam ni nar naa indi ay jafe-jafe bu fekkee ne saafara amu ci waaye askan bi di wax ni seen xel mën naa dal ndax liggéey yi nga xam ni Touba ci kanam door na ko mi ngi wëy ñoom ñu fas yéene fépp foo xam ne ndox nekk na fa ñu jëlee ko fa sëkk ko it bu ci waree laata loolu nag ñi nga xam ne ñoo dëkk biir Touba ñoom ñi ngi waajal ngir dalal ñi nga xam ne ñoom ñooy gan yi ñu nemmeeku ci Touba ni ñi nga xam ne sax ñoom ñooy faral di ñëw di jaay si tàmbali nañ di wàcc si ci dëkk bi tuuti say Mbàkke Sud FM. tuuti ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñaar fukki nit ak benn yoo xam ni am nañu doomu jàngoro ji ci Covid 19 bi am na ci li tolloog juróom-benn yoo xam ni moom dañ leen a jéggaani indi ci réew mi importé fukk yi nag ñoom ci wàllante bi la docteur Mamadou Ndiaye. ci juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñetti test yi ñu def ñaar fukk ak benn ñoo ci positif yooyu am nañ ci juróomi cas contact mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji am nañ ci juróom benn cas importé mooy ñu jógee bitim réew te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass am nañ ci fukki cas ñu wooyee cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fi ñu ko jëlee wala xamuñ ku leen ko wàlla ñooñu nag seen lim ni la tëddee Dakar Plateau am ci ñaar Ziguinchor am na ci ñaar Guédiawaye am ci benn Liberté 6 am ci benn Mermoz am ci benn Pout am benn Tambacounda am benn ak zone A am benn téeméer ak juróom benn fukk ak ñett si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla àndee ñaar fukk ak ñett ñu nga réanimation kenn ñàkkul bakkanam bésu démb altine ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre 2020 bi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba Sénégal wëññi na fukki junni ak ñeent ak juróom-ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji ci ñooñu fukki junni ak benn ak juróom benn téeméer ak ñaar fukk ak benn wér nañ si ñett téeméer ak ñaar ñàkk seen bakkan mu des ñaari junni ak juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak juróom si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi ñaanal ñooñu des hôpital yal na leen yàlla may tan ba ñu génn ak jàmm. ñoo ko déggandoo juróom-ñeent minutes wala fukki minutes moo fekk ci benn waxtu ñu xuusandi ci xabaar yi ba léegi ak itam diwlin ji nga xam ne dañ koy jëggaani di ko tàbbal ci biir réew mi Sonacos daanaka fi mu toll nii xaw naa niroog loolu lambale ndax daal li fi yore mënuñu fi yore kas mënu su koo jaay mu doy waar lool marché bi nag fees dell ak yeneen xeeti diwlin yi ba tax na sax syndicat bi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu fànn boobu rek ku mel ne Samuel Ndour indi ci ay leeral ci micro Babacar Samb.
waaw fi mu nekk nii moom usines yi fi nekk moom dañoo am jafe-jafe pour jaay seen diwlin ndax ñuy état defee commande huile ci Covid-19 bi commerçant yu bëri dañ cee profito indi ay stock yu bëri jaay nañu état mu des fi mu nekk moom li des ñoom dañoo wàññi njëg li donc ce qui fait que industrie locale bi mënatul jaay mais industrie bi sa wàññi na mais ñoom itam ñu wàññiwaat parce que ñoom li ñu am ci état bi xam naa ne moom bu ñu wanteeroon li ñu yoree sax moom du doon problème ci ñoom fi mu nekk nag depuis presque mois de juillet août ba léegi lu mel ni Sonacos li muy presque jaayatul dara ci diwlinam stocké nañu fu nekk ba mënatuñoo stocké ba arrêté usines yi produire tuñu parce que amatuñu fu ñu def diwlin donc loolu itam muy njàqare boo xam ne bu ci état bàyyiwul xel ministre du commerce bàyyiwu ci xel mun naa rey industrie locale bi parce que fi mu nekk nii nit ñi dañuy toog te duñu liggéey te duñu leen di fay donc loolu moom état ministère du commerce war na cee jóg pour ñu redresser ko. waaw défi bi mooy état bi bàyyi xel ne gerte gi industrie locale baa ngi fi. li ci ëpp mën na koo jël mais bu ñu bàyyee ñi nga xam ne ñooy gan yi ñoom ñu teel a dugg ci campagne bi industrie locale bi bu duggee ci campagne bi ñoom ñu yokk njëg yi comme ça industrie locale bi du mun a jot ci gerte gi ñu bàyyi gerte gi dem bitim réew aussi sans valeur ajoutée loolu pertement bu rëy la ci Sénégal ñi nga xam ne ñooy acteurs yi nekk ci filière bi yëpp d'accord nañu ne bu gerte gi ñoree ba pare li ñu war a njëkk a def mooy jël jiw yi ba pare bu ñu utee jiw ba pare ba li nga xam ne presque am nañ ko ba soxla nañ ko ñu doog a ubbi pour industrie locale bi ñi nga xam ne ñooy nal gerte gi def ko diwlin ci dëkk bi ñooñu bu ñu amee itam li ci des bu ñu jox ko ñi nga xam ne ñooy exporter ñu yóbbu ko te ñooñu du ñu créer benn valeur ajoutée industrie locale bi mooy créer valeur ajoutée moom moo am lu mu def ci dëkk bi am lu muy def ci nit ñi donc kooku dañ ko war a jox gëdd. kooku dañ ko war a jox gëdd kii di Pape Abdoulaye Touré nga xam ne jàpp nañ ko tey tamit moom nag wax nañu ne moo jiite sax mooy coordonnateur mbootaay gi duppee rek seen bopp tamit Sénégal mooy suñu moom la ñu xintewoo mooy suñu priorité jàpp nañ ko te ñoom nag mbootaay googu ne ñu ànd ak moom ne ñaari fan wala ñett fan war nañ ko bàyyi lu mu gàtt artu ndax daal deful dara dafa bëggoon a janloog taskatu xabaar yi wax ci étudiants yi nga xamee ne dañu am lijaasa bi di baccalauréat te kenn orienté wu leen loolu jëroon ñu leen di jàpp loolu la ñu wax jëroon ñu koy jàpp Aïssatou Gueye Ba. démb la ko commissariat point E daal di jàppee ko nag ngir lu ñu naan acte de rébellion jàpp boobee nag moo tax kii di Front National pour les étudiants du Sénégal ñoo lonk FRAPP UCAD ak aar lu ñu bokk daal di rek jugandoo ñoom ñëpp ngir rek wax ne faw ñu bàyyi kii di Pape Abdoulaye Touré ca loolee la ñu daal di tëralee ab ultimatum. Souleymane Diouf. Cheikh Omar Anne ñëpp laay dénoncé samay doyen moom laa leen dénoncé Pape Abdoulaye Touré 72 heures lañ koy may ñu libéré ko immédiatement. ñu ne nag kii di coordonnateur du mouvement Sénégal notre priorité anam yi ñu ko jàppee toppul yoon. deful loo xam ne jar nañu koy téye parce que moom amul problème ñun ñoo am problème nous les bacheliers non orientés nous les étudiants orientés ISEP nous les bacheliers orientés en UVS nous les bacheliers orientés au cercle des étudiants voilà au niveau du privé moom loola doon porté ñi nga xam ñun ñu koy xeex pendant des mois ñu boolool doon benn ñu tuddee suñu lii nii Front National pour les étudiants du Sénégal mais moom dañ koo jàpp parce que booy bi dafa fës booy bi mu ngi dénoncé à chaque reprise mu ngi dem télé di wax. ca loolee nag lañ daal di woo kii di nguurub Sénégal ngir mu daal di wax ci police bi nga xamante ne day jàpp ñi di leen tekk ay métti wala di leen xoxotal ñu daal see woo itam kii di ministère de l'enseignement supérieur Sidi Gueye mooy chargé de communication FRAPP UCAD. Donc nous témoignons à côté du ministère de l'enseignement supérieur que la situation est déplorable, la situation est grave et nous prenons comme responsable l'État du Sénégal. Nous prenons comme responsable l'État du Sénégal que ces bavures policières arrêtent. ci jamono ju ñu nekk ni nag kii di coordonnateur du mouvement Sénégal notre priorité di Pape Abdoulaye Touré mi ngi ba tey ci commissariat point E moomee nag daanaka kii di FRAPP daal na say dugal loxoom ngir wane soutien wam ci kookee bokk ci ñoom kii di avocat am maître Khoureyssi Ba daal di na nag jël dossier bi bu ñu sukkandikoo ci ñi bokk ci front boobee. fukkeelu at ak juróom-ñett gannaaw ba nga xamee ne bateau Joola daal nay suux ba léegi bëgg nañ ko nag daal di fàttalikuwaat waaye nag ci ak dal ndax ren ji ni mbas mi tëddee Ben Michel Kanfour. commémoration fukk ak juróom-ñetteelu anniversaire naufrage Joola daañu ko amal fii ci diwaanu Sikicoor ci anam bu wute ak niñ ko daan defee li ko waral di contexte coronavirus bi bu nu sukkandikoo ci kàddu gouverneur bu Sikicoor Géeji Diouf. jàpp nañu ne ren warul am mobilisation bu bëri boole ay nit ñu bëri di fàttaliku catastrophe dañuy créer beneen catastrophe donc loolu tax na dañuy wàññi nit ñi nga xamante ne ñooy participer ci commémoration boobu beneen aspect bi procession jàngu bi duñ ko mën a def
mais dinañu def ay mees nag. beneen aspect bi nga xamante ne jàpp nañ ne dañ ko wàññi ci programme bi mooy déplacement bi nga xamante ne ñi nekk fii Ziguinchor ñoo ko doon def dem ba Kabadio dem ba Bassoré ci Gambie donc ziare boobu waa Bassoré ñoo koy def Bassoré waa Kabadio def ko Kabadio donc loolu daal la ñu tënk. renflouement mooy thème atub ren ji ñi ko tànn nag di orphelin yi ñoom ñoo ñi delloo si doléance bi nga xam ni ay at a ngi nii famille victime yi ñu ngi koy joytu bu nu sukkandikoo ci Élie Jean Bernard Boya Diatta nekk secrétaire affaires juridiques bu famille victime yi. nga am mbokk boo xam ne dafa génn àddina gisoo ko mi ngi ci géej bi chaque jour ngay jël bateau di ko romb dafa métti. que ñun renflouement bi daf ñuy permettre ñu def li ñu woowee si kàllaama tubaab le deuil ñu permettre ñu def le deuil daf ñuy permettre ñu xeex contre traumatisme parce que traumatisme mu ngi lor njaboot bi bu bëre tey suñu jéemoon def ay statistiques pour xool ñaata famille de victimes ñoo génn àddina après Joola dañu bëri fi mu ne nii traumatisme bi dafay rëyee mais tamit renflouement bi dina servir en termes d'introspection. ngir waajal commémoration bés boobu l'armée bi ànd ci ak conseil régional de la jeunesse ak mouvement fulaar yi daal dinañuy nettoyer cimetière bu Kantène ak yeneen lieu de recueillement yi nekk fii ci diwaan bi ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM. ñetti ati yàlla gannaaw ba nga xamee ne wuy dina boromam di juróom-benneelu xalif général des Tidianes Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine ñu koy fàttaliku di ci defaale ay ñaan Babacar Sow. fàttalikuk wàccub liggéeyu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine mu defoon ko ci ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru sàttumbar ci atum 2017 ay doomu aadama la ñu nemmeeku ci rawdu ku tedd kii ñu koy ñaanal ñu ci bëri yore seenu kurus te dégguñu benn yoon seen baat rahmatullahi yi Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine bàyyi woy wudul fay ci àdduna bi rawatina diwaanu Tivaouane rawdu bi nga xamee ni moom la ñu koy defaral mi ngi ci njeexitaluk yeggalee Serigne Abdou ni ko njaboot gi daan woowee dafa mësa yëkkatey kàddu ngir ñaan askan wi rawatina mbokk julliti ñu àndandoo booloo ci li nga xamee ni moo gën a itteel soxlay julliti rawatina doomu aadama yi bàyyi xiiroo bi xëccoo bi ak ŋaayoo bi xëccoo bi bu jeexee ñu delloo si bokk gi delloo si ak ànd delloo si ak bokkoo kenn ku nekk xam ni mënoo bàyyi sa morom dem xëccoo bi du ko mat na nga fexe ba sa mbokk ngeen nekk benn ñuy fàttali tey jii ci daara yi nekk ci Tivaouane nemmeeku nañ fi ay wàcc kaamil yu bëri yi nga xamee ni moom la ñu jagleel rahmatullahi yi Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine Tivaouane Babacar Sow dañ ca jokk ak yéen pour Sud FM. ci wàllu wér-gu-yaram OMS di mbootaay gi nga xam ne ñoo yore wàllu wér-gu-yaram nee ñu jamono yi nu toll doomu jàngoro bi day gën a yokk rek fii nu toll nii donte sax ñi faatu xaw nañoo wàññeeku bu dul Afrique daal fii nu toll nii àddina bi li ci des ak néew moom daanaka ñu ci bëree bëri daal yëf yi dafa gën a daal di bëri ci diggante septembre ci digg weer wi ba suñu joon yàlla tey ji ay setu bëri. lu tollu ci 2 millions ci ay doomu aadama la coronavirus bi daal di dugg ci diiru benn ay bés waaye ñi nga xamante ne dañ ci faatu dafa daal di wàññeeku ndax boo jëlee téeméer ya fukki yi dong ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan loolu nag di ay chiffres yoo xamante ne organisation mondiale de la santé ñoom ñoo ko gis ci diiru 14 ba le 20 septembre bi ñu nekk yooyu la chiffre nag doon yoo xam ne mësuñu ko am ci benn ayu bés ba mbas mi feeñee ci àdduna bi ba léegi am na juróom benn weer loolu di wane ne ñi nga xamante ne feebar bi mi ngi leen di dugg mi ngi yokku waaye ci beneen wàll ba ñi nga xamante ne dañ ciy faatu mi ngi wàññeeku bu baax a baax organisation mondiale de la santé génne yooyu la xibaar ci guddi démb jàpp tey ci suba bu ñu xoolee nag ci àdduna bi ni mu tëddee Afrique doon na gox boo xamante ne fii lañu gisee ni cas yi dafa wàññeeku bu baax a baax rawatina ñi nga xamante ne feebar bi da leen di dugg waaye ca Europe moom mel na ni foofu dafa yokk ba téeméer boo jël ñaar fukk ya ak juróom-ñaar feebar bi dugg na leen ci benn ayu bés taftal ci Amérique ak itam Asie du Sud-Est bi mbas mi feeñee ba léegi ci weeru décembre ba la ñu génn foofee ca Chine lu toll ci 1 million ak benn ci ay doomu aadama gis nañ ne feebar bi daal dina leen dal waaye juróom-ñeenti téeméeri junni ak juróom fukk ci ay doomu aadama ñoom daal dinañ ñàkk seen bakken bu ñu sukkandikoo ci waa organisation mondiale de la santé. Sud FM ganu bés bi. ganu bés bi kii di Massamba Diouf bokk ci ñi nga xamee ne mbootaay lañ goo xam ne unité la boo xam ne bi dañu xool rek daal lépp loo xam ne dana mën a dànk doomu jàngoro ji ba wopp ji du yokk ci màggal gi bokk jotaay ak El Hadj Malick Ndiaye.
ak professeur Massamba Diouf ñu ngi lay nuyu yow nag sax ndof màcc lu jëm ci wàllu santé publique ngeen taxawal nag benn kuréel tuppee ko unité d'alerte et de prévention des épidémies ñu jëm ci wàllu màggal ak Touba yéen nag ngeen fas yéene taxawu ci wàllu màggal gi ba li nga xam ne moo di mbas mi bañ faa fës bu baax a baax. jërëjëf El Hadj Malick ñu ngi leen di fay di nuyu auditeurs de Sud FM yëpp di wax ne waaw dëgg la unité d'alerte et de prévention épidémiologique xalifa général des mourides Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi ak téwér moom moo ko santaane ñu taxawal ko comité d'organisation bi taxawal ko ñu bokk ci membres yi ak yeneen borom xam-xam yoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu googu wàllu wér-gu-yaram wàllu sociologie ñoo ci nekk fas yéene liggéey te li ko lal daal lu lenn lu dul fekk ak fagaru ci wàllu feebar bi nga xamante ni dafa xew ci jamono ak yeneen xeetu feebar yi nga xamante ni mun na ñëw ci àdduna mën na ñëw Sénégal ñu fexe ba di anticiper ba nga xamante ni yooyu bu ñëwee dinañ xam naka la ñu war a mën a jàmmarloo moom donc daal li ñuy impliqué woo mooy fexe bay fagaru fexe bay fekk après di fagaru loolu daal mooy li nga xamante ni mën nañ koo jàpp te loolu ni ñuy def ba yegsi fa mooy ñu def ay tërëleen ay stratégie yoo xamante ni bu ñu fekkente ne yàlla dimbal nañu ba ñu mettre en œuvre comme ni ñu ko bëggee am nañ yaakaar ne lenn luy niroog feebar boobu du fi mën a def benn jeexantal ci biir màggal ak ginnaaw màggal moom moo ci yem. waaw professeur ñu laaj la rek pexe yooyu nag ci lan la lalu. waaw li nga xamante ni moom la ñu jàpp ne bu ñu ko defee danañu war a mën a dimbale ba nga xamante ni feebar bi du fa mën a yegsi wala boog du fa mën a law wala boog du mën a law ci biir Sénégal loolu dañ ko tënk ci juróom-ñaari point ci biir benn plan d'action ñuy wooyee point yi ay axes stratégiques benn axe bi ci njëkk mooy fexe ba ñu réduire wala ñu éliminer lépp loo xamante ni risque de contamination la mooy naka la nit ki di def ba ñu mën ko wàll feebar wala moom ci boppam mu mën a wàll nit feebar ci wàllu bërëb yi nga xamante ni dañ fay daje di ziar wala bërëb yi nga xamante ni dañ fay dëkk wala bërëb yi nga xamante ni nit ñi dañ fay dem parce que baax naa dem bisu màggal loolu am na ay mesures yoo xamante ni dañ ko cee jël te mesures yi mën nañ ko tënk ci li nga xamante ni mooy geste barrière naka lay nit ki di def ba du mën a nuyoo sujjóot par exemple naka la nit ki di def ba fexe di raxas loxoom fu mu toll nan la nit ki di def surtout di takk maskam mu nekk takkin woo xamante ni takkin wu baax a baax la beneen bi ci topp tamit ay mesures d'hygiène la war nga di raxas say loxo foo toll war nga yore say gel solution hydroalcoolique pour ma mën a fexe ba bërëb yooyu boo ca nekkee di mën a def li la war pour wér gi yaram gi mën a baax mën a dem ci kanam mooy daal takk sa masque ba mu baax respecter distanciation physique lépp loo xamante ni yaakaar nga ne waroo ko woon laal nga ko nga fexe utiliser sa solution hydroalcoolique boobu def say loxo mën a raatale ba nga xamante ni bu fa doomu jàngoro nekkoon it dana dem beneen bi ci topp mooy fexe ba képp koo xamante ne njot nañ ci yow doomu jàngoro ji ñu mën la orienter ci fi nga xamante ni ñoom ñoo la war a mën a toppatoo ci wàllu wér-gu-yaram loolu am na benn axe boo xamante ni dañ ko faa def te ni nga xamante ni noonu la comité bi noonu la unité bi fas yéene jàppale mooy indi son soutien en termes de ressources humaines en termes de ressources matérielles maanaam nit ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci loolu ñëw jàpp ci dispositif yi nga xamante ni ñu ngi sur place pour mën leen a jàppale ci liggéey bi mais également bu laajee yenn matériels yi ñu fexe ba matériels yooyu mën a disponible ñu mën ko jëfandikoo amaan na beneen boo xamante ni aussi dañu ne comme fi mu nekk nii ñu ngi ñenn ñi ñu ngi laam-laame naan feebar bi am na ak amul ñu fexe ba def li nga xamante ni loolu di barrière yii tax ba nit ñi mënuñu gëm feebar bi ñu dagg barrière yooyu ba nga xamante ni ñëpp dinañ xam ne lii am na ak amul daal buñ ci ko xool nañu ut suñu royuwaay ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides liñ ko gis muy def liñ ko gis muy dundee ci jamonoy mbas bi ñu fexe ba roy ci loolu mooy li mën a wax tànk tubaab pédagogie par l'exemple moom daf ko wone am na ay photo yuy circuler am na ay vidéo yuy circuler yoo xamante ni gis nañ ko ci moom ak ñeneeni kilifa diine yoo xamante ni ñu ngi biir Touba ñuy wone ne nii la nit ki war a def ci jamonoy mbas loolu aussi bëgg nañ fexe koo diffuser fexe sensibiliser fexe communiquer là-dessus ba nga xamante ni population yi nga xam ñu ngi jàpp ne feebar bi ay waxi kese la ñu xam ne mu nekk ay waxi kese mu bañ ko nekk li ñu war mooy ñu fagaru ma mën a fegu waaw dama doon wax rek ne daf ci am beneen boo xamante ni aussi moom lañ dëppee la contribution à la continuité des autres prestations de santé autre que Covid-19 maanaam def ay tëralin yoo xamante ni
ñi nga xam dañu am yeneen feebar yu bokk la Covid 19 bu ñu yegsee ñu mën leen a jël en charge mën leen a toppatoo ba seen wér-gu-yaram mu ci ayib ndax xam nañ ne Covid 19 rek nekk fi am na yeneen feebar yu doy waar yu gën a garaaw yoo xamante ni mu ngi ci biir askan wi képp ku ñëw Touba am ay jafe-jafe ci wàllu googu di nga mën a am ñu la mën a jël en charge. am na nag aussi ñi nga xamante ne dañu dëkkee li wër Touba quartier périphérique yi ñu leen di wooyee Sancaan ñooñu aussi xalaat nañ ne war nañ soxla assistance war nañ soxla ñu leen dimbali. fas nañ yéene leen a dimbale ci wàllu ay gel hydroalcoolique fas nañ yéene leen dimbale aussi ci ay masques yu ñuy sol mais également ay antennes médicales yoo xam dañ koy prépositionné pour éventuellement bu amee ay jafe-jafe ci wàllu googu ñu mën leen a dimbale aussi ba nga xamante ni seen wér-gu-yaram dina mucc ay beneen axe bi nga xamante ni am na solo tamit lool mooy chef religieux yi ñu jéem a xool naka lañu def maanaam sëriñ yi nga xamante ni seen bërëb yi ñu dëkk ay benn affluence bu mag parce que ay point de convergence lay doon nit ñi dañ fay ñëw bu baax di leen ziar ñooñu ñu fexee xool naka la ñuy def pour protéger pèlerins yi protéger waale ki nga xamante ni mooy kilifa diine gi ñu fay seet te loolu dañu xalaat ne bu ñu mënee installer lu mel ne ay plexiglas diggante sëriñ bi ak taalibe yi dana ko mën a aaraale taalibe yi nga xam day ñëw di ko ziar donc nuyoo yi nga xamante ni ay sujjóot la ay dëkk sa loxo ci kanamu sëriñ bi yooyu yëpp dañu bëgg ren taalibe yi dimbali ñu si baax nga nga xamante ni genre comportement yooyu noonu dañ koy tegaale fële en attendant lu mel nii di jeex addiya yi aussi ñi koy joxe dañuy wax ne surtout pour gën a aar suñu kilifa diine yooyu sëriñ bi mën na xool ci taalibe mi koo xamante ni mooy encaissé lépp bu màggal gi jeexee mu mën koo jébbal at yi nga xamante ni moom la ko mbokk taalibe yi di jox. ngeen fas yéene liggéeyee nag ak commission santé bi wàllu màggalu Touba gi. waaw jërëjëf El Hadj Malick ni ñu fas yéene liggéey ak ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu wér-gu-yaram bu commission santé boobu ngay wax noonu ñun dañuy wax ne lépp loo xamante ni ñu ngi koy xalaat ba bind ko mu nekk plan d'action mu ngi nekk ay digle ak ay xalaat yoo xamante ni. comité d'organisation bi xalaat na ko à travers li ñuy wax commission culture et communication mais aussi commission santé bi nga xamante ni mu ngi ci biir comité d'organisation bi ñooñu am na ay xalaat yu ñu am jébbal nañu xalaat yooyu ñu jël xalaat yi boole kook yeneen yu ñu yaakaar ne bu ñu ko defee dinañ war a mën a màggal ci jàmm te benn jafe-jafe du am ni ñu compté collaborer ak ñoom mooy lépp lu ñuy def lu ne buñ ci umpante te yamut foofu rek ndax mbooleem dispositif boo xamante ni ministère de la santé et de l'action sociale wala boog équipe yi nga xamante ni ministère am na ko à travers le district wala la région médicale ñun jàpp nañ ne li ñu war liggéey ensemble la dimbalante mottaliwante parce que xam nañ ne ñoo bokk benn objectif ñoo bokk benn bëgg-bëgg dëppook bëgg-bëgg bi nga xamante ni moom la xalif bi wax ne dañ ko war a def pour mën a fekk ba pare fagaru lii di Covid 19 jóge fi ñu màggal ci jàmm te Covid 19 du fa dal kenn buñ fa jógee aussi Covid 19 daal di jeex ci Sénégal maanaam loolu objectif boobu képp kuy sénégalais bëgg sa réew rawatina nga nekk murit war a dem màggali loolu war na la tënk loolu war na nekk loo xamante ni moom moo la war a soxal jàpp. Professeur Massamba Diouf mi ma sant di la gërëm bu baax a baax. La revue de la presse sur Sud FM. Sud Quotidien, Walf Quotidien, Le Soleil, Le Populaire, l'Obs. La revue de la presse sur Sud FM, écoutez la différence. Sénégal ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL loo bëgg ci PVC pression galva PEX ak diamètre boo bëgg na pour seeni adduction d'eau DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal Pimtas spécialisé en plomberie mbokk yi dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo chaises anglaises baignoire ak bépp accessoire douche lépp lu ouvrier di soxla industriel di ko soxla képp kuy agriculteur jëf leen teel ak DSL dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco nag loo ci bëgg ci visseuse perceuse scie sauteuse groupe électrogène batterie rechargeable DSL électricité DSL plomberie DSL sanitaire votre satisfaction notre priorité kon nag mbokk yi mu ngir nga jot leen